ay fan yu néew koor gi mu ngi waaj a dugg si di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu tal fekkee ànd ak wér ak ngëm ànd ak tal weer wi moom mooy chehru ramadan moom mooy weer wi nga xamante ni mooy weeru koor muy siyaam mooy weeru koor yàlla ne na yéen ñi gëm yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu nekk lu yàlla farataal ci ñun comme nu ko farataale woon ci ñu jiitu woon waaye yàlla di ñu woo mooy ci ragal yàlla yal nañ yàlla may ñu fekkee weeru koor ak jàmm mbokk yi ci yàlla dinañ ci demee ndànk-ndànk xam leen ni weer bii di ñëw dañ ko war a préparer nuñ koy préparer mooy suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala sellal ko am yéene bu sell dugg ci koor gi bu ñu yàlla mayee ñu fekkee ko walillahi alhamd macha allah ñu woor ko et puis xéewal yu nekk ci koor gi yàlla may ñu ko waaye bu ñu yàlla jëlee suñu bakkan avant loolu yàlla daal di ñuy fay yéene bu sell buñ ci am kon yéene bu sell suñu digganteeg suñu borom ñu moytu bokkaale ndax day màbb suñu jëf yu baax yëpp ñu dellu ci yàlla kese waaye woor weer bi comme ni ko yonent bi jàngale alayhi salaatu wassalaam te ñu setal suñu diggante suñu borom waaye suñu diggante tamit mu set mooy képp koo xam ne xuloo ngeen ñaanal borom subhaanahu wa taala seen diggante baax avant koor gi di ñëw ndax seen jëf yu baax yi mën a yéeg ndax ñi xuloo seen jëf yu baax yi dañ koy arrêté kon mu set suñu diggante nga xool sa digganteeg say wayjur na rafet sa digganteeg say mbokk sa digganteeg say dëkkandoo macha allah nga dugg ci koor gi ak xol bu set wicc nga dugg ci koor gi macha allah ndax am mooy barke bi yonent bi wax ci koor gi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama yawman fi sabilillah képp koo xam ne woor na benn bés rek te yàlla rek tax nga woor comme ni mu waree yàlla rek tax comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dalay soril safara distance u 70 xarifan moom mooy lu tolloog 70 ans yàlla dala koy soril safara benn fan koor goo xamante ni bu dëppoog alxuraan ak sunna yàlla soril la safara distance u 70 ans allahu akbar kon ku woor weer wi yëpp mbokk yi ñaata ci ay tiyaaba loolu ñu war la ko tegal yowmal xiyaama ci sa balance su jëf 10 lool mu nekk leer boo xam ne day ànd ak yow sa biir bàmmeel mu nekk loo xamante ni da lay gunge ba biir aljanna kon nañu préparé koor gi incha allah taala dinañ ci demee ndànk-ndànk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekkee weeru koor ak jàmm feebar bi yàlla jële ko fi ñi jot a feebar yàlla may leen wér may leen tan ñi am wér yàlla subhaanahu wa taala sàmm leen ba musal leen ci feebar bi ak bi ni mel yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp waaye may wér mooy que ni àdduna bi yëpp waaye gindi àdduna bi yëpp teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim yal na yàlla may ñu fekkee weeru koor ak jàmm yal na yàlla sàmm leen fu ngeen mënta nekk ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen duggal leen aljanna ñu nit yàlla may ñu mujj bu rafet may ñu leerug bàmmeel may ñu taxi bés penc wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu